loon jotaay bi dañoo taxawal fii ci Touba Darou Salam Aliya benn association boo xamante ni bi dafa jëm ci setal koñ bi leeral koñ bi taxawu jafe-jafe yi nga xamante ni bi Touba Darou Salam Aliya mi ngi koy dund ñu takkoo booloo ci ndigalal Cheikh Ibrahima Khalilulahi mi nga xamante ni mooy kilifa gox bi mu joxoon ñu ndigal ñu doon ci liggéey ba tey jii ñu amoon commencement mu ñëwoon fi doon fi def ñaan di ñu soññaat pour ñu gën a fonkaat association bi loolu moo doonoon kii bi ci sama wet mooy chef de quartier ki nga xamante ni moo jiite quartier bi muy Baye Lay ñu gën koo xam ci Serigne Modou Lay ak ki nga xamante ni mooy imaamu jàkka ji Serigne Abdoulaye Diouf ñu doon liggéey nag ci li nga xamante ni mooy jàppal ma jàpp mooy defal dara ma defal la dara muy dañuy dajaloo chaque weer bu dee ñu am loo xamante ni bi dañu koy dajale jëndee ko loo xamante ni bi quartier bi da koy soxla ci biir quartier bi ndax ëmpale wuñ ñi état bi ak ñi nga xamante ni bi ñoo ŋànk état bi lu ñu war a def lépp defuñu ko te fi seen loxo war a jot yëpp jotu ko léegi nag au lieu nga naan état defal ma nangam da ngay commencé defal sa bopp li nga xamante ni moom la citoyen bu nekk citoyen bu nekk soxla ci goxam nga defal ko sa bopp te loolu la ñu commencé tey jënd lu tolloog juróom-ñetti lamp yoo xamante ni dañoo fas yéene commencé leeral quartier bi lu ko jiitu nag ñu ngi doon setal quartier bi mbedd boo xamante ni bii ak ruq boo xamante ni bii nekk na ci quartier bi ñu ngi koy setal ba mu set wecc chaque àjjuma alxamis bu jot nag jigéen ñi tamit dañuy jóg fa nga xamante ni bii woon dagg nañ paftan ya wala ya fa nekkoon yoo xamante ni bii yu salte la ak seen ba jigéen ñi jaar fa nettoyé ko ba mu set wecc ba fii may waxe yow Touba Darou Salam Aliya bokk na ci quartier yi nga xamante ni bi ñoo gën a set si Touba te loolu dara warul ko lu dul ndigalu sëriñ bi nga xamante ni bi moom la ñu jëfee ndax sëriñ Ibrahima Khalilulahi ñëpp xam nañ ko ci juma ak jàkka ak daara loolu rek mooy liggéeyam bañ fa demee mu jox ñu ndigal li nag dañ cee taxaw ku mel ni Baye Ndiaga Faye mi ak ñi nga xamante ni bi ñoom la ñu àndal ci mbale mi ñu jëmbat ci fulla jëmbat ci fayda am jàppalewu chef de quartier bi nga xamante ni mooy Serigne Modou Lay ba nga xamante ni bi tey wax dëgg yàlla dama ne waa quartier bi yëpp bokkuñu si wante 99% wu quartier bi ñëpp bokk nañ si te ñi ngi participer ni ñu mëne seen kéemtulaay kattan dañ ko def ay pàcc am nañ kuréel boo xamante ni bi ñoom ñooy saytu lépp loo xamante ni bi gis nañ ni jafe-jafe la ak loo xamante ni bi ñaawteef la boo xamante ni bi mi ngi ci quartier bi ñoom ñooy dem xooli loola ba mu loolu nekk dëgg ñu ñëw wax ak chef de quartier bi wax ak ñi nga xamante ni bi ñoom la fi sëriñ bi teg ndax umpale wuñ ñi am na yeneen mesures yu bees yoo xamante ni bi sëriñ bi digle na ko muy dëkk bi da koo jox gendarmerie ak police léegi chef de quartier ñun moom la ñuy waxal mu dem wax ak police ak gendarmerie pour ñu ñoom xooli loola ba xam loola ñi nga xamante ni ñoom la ñu fal li ñu gis ci quartier bi loolu dëgg la wala dëgg bu dee dëgg ñu jàpp ñooña man bi ma fi dëkkee ba léegi bi tey ji 2023 bi la am 23 ans mosuma fee dégg kuñ ñi pàkkam dañ koo nangu wala pàkkam da ko fee bàyyi ñu jaay ko keneen kon loolu nag dañ koy sante bu baax a baax ki nga xamante ni mooy chef de quartier bi kooku nag bu jiitoo wane ak njub ñeneen ñi topp ci ginnaawam ñëpp mënuñu def lu dul jub ak ki nga xamante ni mooy imam mooy Abdoulaye Diouf wax dëgg yàlla taxawaayam ci mbir mi nga xamante ni bii moom la ñu sos nii foo ko takk rek weesu na ko ndax du bis bu set daf may woo téléphone di ma envoyé ay vocal di ma ñaax ci li nga xamante ni bi moom laa jiite man nag njiit kese laa ci doonuma ci dara loo xamante ni bii lu am solo la wante ñi nga xamante ni bi ñoom laa jiite ñu yomba jiite lañ ndax jiitu ma ba pare ñu àndaat def li nga xamante ni moom ngay def loolu yombul te wax dëgg yàlla ñoom ñëpp ñu ngi fi ay centaine de personnes wax dëgg yàlla te kenn koo xamante ni bi dinaa la defal lii samay baay ba ci samay maam ba ci samay rakk ba ci sama ñoo xamante ni bi samay doom lañu mais ñëpp loo xamante ni bi wax naa ne nañ ko def rek amul kenn koo xamante ni bi da say taxaw ni loolu duñ ko def ba liggéey bi agsi fii ndax wax dëgg yàlla benn weer bi nga xamante ni bi commencé nañ ko dajale si lañ jënd juróom-ñetti làmp kon loolu wax dëgg yàlla yombul ci association boo xamante ni mi ngi ci dëkk bi fii chaque ajjuma ki nga xamante ni mooy imam bi day weye ci loolu maanaam bayaan bi nga xamante ni moom la ñuy def si jàkka ji lu ci bare da koy leeral ba tey ki nga xamante ni bi moom la sëriñ bi bàyyee woon kàddoom gis nga kàddu yi mu ci yëkkati yu am solo yoo xamante ni bi képp koo xamante ni bi jaar nga ci maanaam sa njaboot danañ yaru biteel
li nekk ci biir biteel bi loolu la saañ bi di xeeñ ki ñu jiite moo dayoom moo toll noonu muy Cheikh Ibrahima Khalilullahi ndax kat moom kat bokk na ci raal personnes yi nga xamante ni bii tey jii bu Serigne Touba teewaatoon jamono mën nañ ñi du soppi toogaay ndax doo ko gis fenn doo ko gis ci lenn lu dul si loo xamante ni bi yàlla gërëm na ko yonent bi gërëm na ko Serigne Touba bëgg na ko lépp loo ko gis rek luy defar la ndax lii bu ko neexoon mën naa ne danaan taxawal leen lu mel ni daayira ñëw andil ma wante daf ni taxaw leen association boo xamante ni bi da ngeen di defar li nga xamante ni mooy quartier bi kon kooku amuñu lu dul ñaanal ko Mbàkke Balla mu yàgg fi lool te ànd ak wér te ñi nga xamante ni bi ñoo nekk suñu kanam te jàppale ñu si liggéey bi yàlla gën leen a dëgëral xol yi nga xamante ni bi ñoo ànd ba li nga xamante ni bi yéene nañu ko quartier bi ñun ñu am ci loo xamante ni bi kawe na suñu njort. ni ko sëñ Adama waxee rek ni la demee moom day li tax ñu jiital ko sax dañ koo xam ndax ci quartier bi mu fiy ñëw daanaka boobu tout tànk la baayam la ñu amalante woon sëñ bi boole woon ak moom ba ñu jox ko fi màkkaan mu ne fi ñu nekk fi nekkin bu rafet nag ba yàlla dogal mu bàyyee ko fi moom mi mu nes fi ak rakkam taxaw leen wuuf leen ba macha allah kenn ku ne fi mu ne am nga sa màkkaanu bopp kon moom na mu yore woon ginnaaw waajuram rek rafet na rafetaay boo xam ni ñun loolu doy nañu ba bañ koy jiitalit dañoo xool ci qualité yooyu rek moo tax ñu jiital ko kon ñi ngi koy sant bu baax li muy doon ndaw mi ngi sonn ci quartier bi lu xew dina jóg def ci alalam def ci temps yooyu yëpp ñun xam nañ ko ñun nag du ñu jaay kenn tey duñu ànd ak kenn ci lu dul dëgg ndax fii moom biñ fiy ñëw benn buntu kër lañ fi fekk mu yuqum njaay ñu ñaareel ko booba courant amul ndox amu fi ñu ne fi bu ñu musaana soxla ndox bax daal lañ daan roote ji bu ñu ñëwee ñu ñuy jaay ay bërigo téeméer ak yu demee noonu sëñ Mourtala sanc na kër gi sama soxnaa daan root ndox di ko yenu di ko sotti ci bërigoom boobu amagul ndox bërigo ba ca salle de bain mu cay sangoo kon loola am na ay fan boobaa léegi nag nii mu ko waxee rek tawfeexu sëñ bi moom moo fi nekk mosuñu fee yuuxu nit dapp ko ba ci kër ni fii la dëkk ni moo luubal mosuñu fee ubbi nit it guddi ñu daw dàq ko ba mu ëgsi ci kër ñu ni fii la dëkk loolu mosu fee am xuloo xeex sax doo ko fi dégg kon loolu tawfeexu sëñ bi la loolu nag kon ñi ngi ñaan suñu borom mu yaatal ko rek te lawal ko li mu wax tamit ci ñi nga xam ne ñooy gune yi nga xam ne ñoo yor liggéey bi ñun duñu def lu dul sant leen ndax ñun ay mag lañu tey ku ma ne woon kaay bay wala kaay yanu lii du ma ko man waaye ñoom ñi nga xam ne nag ñoo ci toll wax dëgg yàlla defe nañ ko Pastef bu yaatu nag boo gisee lii ñu tàmbale ko ci foofu lañ jëm dañoo bëggoon bu ñu demee ba yëf yi taa ba yaatu ñu mën ci ut suñuy tuyau bopp ut ci suñuy installation bopp kër yi nga xam ni maanaam ndox ma sori na leen ñu fexe ba ndox ma jige leen loolu moom moo waral station bi. mbir moom bu xësee ba jóg faaw rek ñu xool ñi ko jiite ak ñi ko yor moom laay wax aada daabo ndax ñett ñu ëpp Pastef moo ma gënal téeméer ñoo xam ne amuñu Pastef te ñoom ñii nga xam ne ñoo jiite mbir mi ni ma la ko waxee ñoom xale yi Pastef bu mag a mag lañ ci doxale Pastef boobu nag buñ ko toppee bañ koo wàcce rek ndax Pastef moo andi lii ndax ñoom gune yi man fa ma tëdd laa tëdd sama kër sama doom laa jiital boole ko ak Talla Faye boole ko ak Gumba Ndiaye ñoom ñu dox ku mel ni imam tamit moom ci boppam ak cawarteem nii ko aada waxe mooy wër li wër këram mu wër leen taali si noonu xam nga loolu buñ ko jàppee rek te bañ a bàyyi dina dem ba mujj gi dina yaatu lool ba ñu mën a kii bu ko defee nag tey jii nga xam ni sëñ bi ñëw na ñi doon déggandeem ak ñi nga xam ne xañ na leeru leen woon parce que fi mu ne boo wootee ñu bari dañ naan kii day politique ak day def nii day nangam waaye tey jii bi nga xamee ni Cheikh Ibrahima moom mi nga xam ne moo yilif dëkk bi ñëw na jaral ko mu déplacé toog wax mu teew ñu wane lii nga xam ni moo fi gën a moom lañ fi jotoon a dajale mu nekk ñëpp gis ko loolu defe naa ne soññ ñëpp. sëñ Aada Daabo ak sëñ Modou Lay li ngeen wax lépp dëgg la ndax Cheikh Mouhamadou Mourtala radiyallahu anhu bi muy sanc dëkk bi dafa sancoon ni sanc naa ko ngir jaamu yàlla ak liggéey te àdduna moom ku fi ñëw rek jaamu yàlla ak liggéey moo la fi indi ba yàlla nangul la ko loolu nag la ko sanc woon danaa wax sax ne fii Daaru Salaam moo dama ko sanc ngir jaamu yàlla ak liggéey bi ngeen fi ñëwee tamit bañ toqi leen fi tamit ci ngeen ne man nag mosuma ànd ak kenn ci loo xamante ni
lu lëndëm la wala lu ma gis loo xamante war naa ko faj ca fajuma ko ci lislaam waaye gisaguma ko fi comme ni ngeen ko waxe soo man tamit dama leen koy wax du ma leen ko nëbb fii koo ci doon doxee tamit dama lay wax ne la nii ngay def lislaam nangu ko ci sëñ bi digle ko woon waaye boobaa léegi man wax dëgg yàlla mosuma fee àtte xeex wala ma fekk fi ki ñu ubbi wala comme ni ngeen ko waxee rek lu dëpp wut ak lislaam kon lañ gis rek lañ mën a wax kon loolu dañ ciy rafet njort bu baax ci suñu xel gën cee dal moo tax bi ñu tàmbalee li mu yomb na noonu jàpp na loolu sëñ bi nangul na ko ndax xam na ne moom ñi ngi ci ndigal ñi ngi ci topp ndigal bàyyi tere comme ni ko Cheikh Mouhamadou Mourtada radiyallahu anhu waxee ndax kenn birul ni depuis 2004 bi yàlla dogalee sëñ bi sanc bi dëkk bi teg ko sëñ Modou loxoy sëñ Modou lay muy chef de quartier bi man maa teew fii ku tedd ki teg xeer wi ndax buñ dee wax jumaa ci Touba bu mooyee jumaa ju mag ji muy jumaa yi Serigne Touba ji di Daaru Salaam ndaam xalimul xabir bii moo la ñetteelu jumaa ci Touba muy Daaru Salaam xale gi mooy ñetteelu jumaa ci Touba gannaaw loogu Serigne Saalihu radiyallahu anhu jox Cheikh Mouhamadou Mourtada ndigal mu ubbi jumaa yi bam ci noppee mu jox ko Cheikh Mouhamadou Mountakha mu motti liggéey boobu kon ñetteelu jumaa ci Touba di Daaru Salaam xale gi képp ku fi dëkk na nga bàyyi xel ci loolu xam ni fii sëñ bi da ko sancan ci liggéey ak jaamu yàlla te loolu moom loolu ngeen di doxe kon bi moo tax bi ñu tàmbali liggéey bi mu yomb na lool ndax sëñ bi fii la ñëw ci waxtu timis tegal xeeram wi boppam ci loxom bu tedd ba jógee kër gu mag ci kër gi ca jumaa ja bi mu ñëwee teew teg ñaan teg xeer wi jël turéel bi jox ko sëriñ Ibrahima Xalilullahi mu ko fàtte mukk maa ngi teew mu daal di teg xeer wi ñaan bi mu ñëwee wëlbët bay dem sëñ bi di dem ni sëñ Modou lay ni ko sëñ Cheikh Mouhamadou Mourtada day fii day wax dëgg yàlla am na sax ay ñu fi ñëwoon doon kii sax di sàkku jàkka doon def jàkka ju ndaw fi waaye bi nga defee di dee Mbàkke mottali nga lépp mu leen waaw jaamu yàlla te liggéey rek gannaaw bi nag sëñ Modou yow waxuma ko maana gis nga dem ba ci moom ne ko sëñ bi di quartier bi de dañoo taamoon moom nuñ ko di sëñ bi ne waaw Daaru Salaam xale Daaru Salaam wax ko kon Daaru Salaam gi jàmm ak salaam rek lañu am buñ tegoo ci liñ bëgg liñ tegu ñàkkuñu dara nit ñaa ngi daw duuti ay lamp fu ne am na ñoo xamante ni daanaka xam nga li may wax rek léeg-léeg boo bañu dara jomboo dara mën nga am lu ne waaye sëñ bi dañoo yar ci ñu maanaam lépp loo xam ne yéen koy am mu ànd ak tilim wala mu ànd ak loo xamante ne mën naa yaa ne wàññi seen tawhid loole wàccu leen ko kon gox bi nañu xam ne kon li fi yelloo rek moo fi en ñun daal dañoo bëgg lépp lu ñu fi am mu tegu ci lislaam tegu ci ngëm yàlla ak topp yàlla bu ko defee jaamu yàlla yomb na waaye lépp loo xamante ne dafa ànd ak lu lëndëm soxlawuñ loolu ndax sëñ bi yëruñ ci loolu kon sant nañ leen bu baax a baax ci taxawaay bi suñu xel dal na ci jërë ngeen jëf. ñun nag ñoo féete ci wàllu mbala mi ànd koog sun mag Serigne Ndiaga Faye nga xam ne mooy président wàllu setal bi mu jox ñu kàddu gi ñu wax ci turam di soññiwaat sun doom yi nga xam si ne ñoo nekk ci suñ ginnaaw ñu ànd koog ñoom ak suni rakk ndax yaakaar naa bu yegsee fii rek ñoom ci lan bokk ndax yaakaar naa ñoom ñin jiital muy sëñ Ndiaga ak sëñ Aada ak bàyyi lay mi wax léegi ak ki nga xam si ne moom la fi Cheikh Serigne Touba teg muy jiite jàkka ji seenu rafetal moo tax ñu agsi fii kon dañuy soññiwaat ñëpp ci wàllu mbale mi nga xam ne àjjuma lañ koy def di bëgg képp koo xam ne rek yaa ngi yeewoo ci quartier bi bu àjjuma nga di ci jàpp nga xam si ne dañoo fës ke yéene fépp foo xam ne jaar nañ fa bépp borom kër boo xam ne si ne rek yaa ngi fay yeewoo sa waa kër di tuur mbalit ñu di ko def ci ay saaku di ko fa teg nga xam ne si ne danañ wut ay fàgguteef yoo xam ne ñoo fay jaar di ko jël ñoo ngi ñaan yàlla comme dakam dañuy door a commencé ñu demit ba am ay oto ni ko ñëpp defee lii nag day lu rafet ndax ku ne xam ne ne Sëriñ Muntaxa mi na xoole Sëriñ Tuubaa yàgg na koo bëgg te ku ne daana dégg mu naan fu waay nekk ci biir dëkk bi boo mënee wutub làmp def ko sa buntu kër def ko fa ndax loolu mooy waral dëkk bi leer te yaakaar naa fu leer rek ñaawteef mën na faa bañ a am kon nag koñ bi dañoo am loo xam ne si ne lu jafe la ku am lu jafe nag da nga cay jàpp góorgóorlu ca ndax yaakaar naa ñun ñii ñëpp ñoom ñi seen kanam lañ juddoo ñu toqi ñu ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa njub gin defit ban koy wax ci ñoom lañ ko gisee ndax tey bu fekkoon ne dañ fay ñëw fekk leen ñu mel neneen ñu doon suñu kilifa noonu rek lan mën a mel waaye nag bi ñu fi ñëwee fekk leen ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa fekk leen ci yoonu njub noonu rek lan mën a def kon lii nga xam ne si ne moom lañ commencé yàlla na Sëriñ Tuubaa dimbali ban dem ba sax génn koñ bi ko def yeneen koñ ndax Sëriñ Tuubaa doo nga ñu ñor ndax yaakaar naa ku bàyyi sa dëkku maam bàyyi sa dëkku baay ñëw ci dëkkub Sëriñ Tuubaa kon yaakaar naa lim bëgg rek ci nga war a nekk
ñoo ngi wone képp koo xam ne Sëñ Tuubaa la ñor képp koo xam ne Sëñ Tuubaa la tax a jóg ñoo ngi lay woo ci liggéey bi soxlawuñ xaalis boo xam ne bu ñu denc la soxlawuñ xaalis ci banque mooy làmp yu leeral koñ bi ak it oto yoo xam ne si ne des nañ ci mën a jël mbalit mi ba dëkk bi ni ko Sëñ Tuubaa bëggee mu leere noonu ndax dëkk la boo xam ne chaque jour kilifa yaa ngi dugg kilifa yaa ngi génn te kon yaakaar naa set gi rek mooy li nga xam si ne moo am li koy gën a yokk nag mooy nin ko waxee ci biir waxtaan wi mooy ñëpp àndandoo doon benn xàccandoo dóorandoo ndax set moom bu xol yi setee jëmm yi set yére yi set su mbedd yi setee rek kenn du laaj lu waral lii waaye nag bu mbedd yi setee te xol yi setut jëmm yi setut bu setee boo ñëwee ci biir kër yi da nga ne kon ñii li ñuy woote ban njariñ la am kon ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di wax ne yàlla na Sëñ Tuubaa doole dimbali suñ doom yi ak suñ rakk yi ñoo ngi leen gën a soññi di xam ne ñun taxawaay rek lañ ci am waaye ñoom ñooy doxal sant nañ leen nag ndax luñ leen wax ñu def ko buñ tëddoon ba guddi koo ci fëgg yónni ko mu dem ndax li ko waral mooy tàggat gi ne suñuy waajur tàggat ñoom tamit ñu tàggat leen ñu nangul ñu kon ñoo ngi leen di sant bàyyi lay di ko ñaanal gudd fan ak wér mu xam ne moo tamit lu diis la yor ndax chef de quartier yombul chaque jour nit dana bëgg sax loo xam ne si ne jafe na mais day jàpp ne yow yaa ko man te yaa ko sañ a defal loo ca dox rek saa bu yeexe sax day jàpp ne danga ko caa jubluwul waaye nag olof day wax ne ku jiital bukki xaj baw la kon nga gën a góorgóorlu imaam di la wax ne yow tamit soññe bi rafet na ndax lislaam rek tax ñu teg la fi te saa boo ñëwee ci jàkk ji yaa ngi soññi tout tànk yi yor daara di jàngale mboolem koo xam ne yaa ngi ci koñ bi te sa doom bëgg a jàng saa bu ñëwee lay joo ko dara lépp lu waay soxla ci njàngum alxuraan da nga ko ñëw defe ko na nga ko ware te doo ci laaj kenn dara kon ñoo ngi lay sant di la gërëm di la wax ne aada yooyu tamit yan bi diis na diisul ndax kenn tegula ko lu dul Sëñ Tuubaa jiite moom yombul kenn du ko sàkkal sa bopp Sëñ Tuubaa lay sàkk def la ko yan lay yan bi oyof kii ngeen gis ci ginnaaw mooy suñ baay lum nga xam ne moo tamit mook suñuy baay lan woon maanaam bu fekkoon ne ay caaxaan la du bàyyi ab liggéey bàyyi léppam ñëw nekk fi ànd ak ñun ñoo ngi koy sant di ko gërëm di ko wax ñoom li ñu leen sant nan ñu ñaanal rek ndax ñoom wàcc nañ li ñu war lépp ndekam soom na Sëñ Tuubaa danañ ko def lii nag moom Sëñ Tuubaa rek a tax ñoo ngi woo ñëpp waaye nag ku Sëñ Tuubaa ñor rek ñoo ngi lay woo ndax bëgg nañ koñ bi leer yaakaarum ko fenn nag ci suñu bopp lañ ko yaakaar ak ndimbalu Sëñ Tuubaa jërë ngeen jëf. yi ngi leen nuyu ku ci nekk ci turam ak santam di leen balaax te di leen balaax di xam ne kaddu yu ndigal moo ñu fi toogloo ñoo am ay kaddu yoo xam ne sëñ bi daf koo wax pour ñu jàllale ko fi kaddu yooyu nag yi mu wax xam naa li ci njëkk bokk na ci mooy jëmmi dëkk bi ci boppam wares naa fàttaliku lan moo tax sëñ bi sanc ko bokk na ci ñi nga xam ne mooy tut tànk yi lan moo ñu war ci ñoom ñun mag ñi ci boppam lan moo leen war ci tut tànk yi ginnaaw bu loolu jàllee maanaam li nga xam ne moo war ci seen diggante en tant que dëkkandoo boo xam ne ay àq yu bari dafa war seen diggante ci ni dëkk ngeen dëkk ak ni nekk ay murit ak ni nekk ay jullit lépp di loo xam ne xam naa dinañ ci ñëw bu ko defee ñu njëkkee li nga xam ne moo taxoon sëñ bi sanc dëkk bi muy sanc Touba nee na li ko taxoon mu sanc Touba mooy daw nit ñi ak daw li nekk ci nit ñi ndax parce que booba li ko yitteeloon mooy fu mu wéet ak boroomam waaye yàlla def na ci moom loo xam ne fu mu mën a nekk tamit nit ñi fekk ko fa ci loolu nag la ñuy duggee ci li nga xam ne mooy kilifa yi leen war ci seen diggante ak seen njaboot ndax njaboot dafa am àq ci nit képp ku jur doom am na àq yoo xam ne dox na sa diggante ak moom ndax suñu borom doon ne yaa ayyuhal lazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran waquuduhaa an-naasu wal hijaara dafa mel ne kon waajur yi ñooy aar seen bopp ak seenu njaboot ci sawara nañ leen ci aare nag bokk na ci àq yi nga xam ne dox na ci diggante waajur ak njaboot mooy bu juddoo nga tudde ko tur bu baax bu waree jàng nga jàngal ko bu waree denc soxna nga dencal ko soxna yaakaar naa bokk na ci àq yi li ci gën a ëpp solo nag mooy yar ndax doomu aadama moom daanaka boo ko yarul ma bàyyi ma ñooyam lépp lu nit mën a am ci àdduna boo xoolee réew yi avancé ci àdduna yëpp maam li ñuy wutale ak ñoom maam menn xel mi lañ am ñoo bokk lépp maam benn machine bi leen créé moo ñu créé mais li ñu wutale mooy ñoom jëfandikoo ji ñu jëfandikoo seen xel ak yar gi ñu yaree loolu moo leen wutale kon doomu aadama ku am valeur la ndax nit dafa am maanaa ci kaw boo ko yaree jaarale ko fi nga ko war a jaaree ndax parce que nit koo yar rek parce que dana mën a fabriquer ci àdduna lu mën a dundal téeméeri nit kon nit di ko bàyyi muy dem nii rek nga xam ne am na juróomi at nga bàyyi ko muy màgg ba am 18 ans nga xam ne temps boobu
li ci nit mën a jariñu ci àdduna dafa bëri maam waajur yi war na koy bàyyi xel boo ko mënul sax nga dem ci ku la ko mënal nga jox ko waaye bu ko bàyyi noonu rek di ko seetaan ndax parce que da nga koy lor ndax parce que yaa ngi koy yàqal loo xam ne bu xasee passé du ko mën a dabaatal mukk surtout ci jamono ji nga xam ne jamono la boo xam ne monde bi dafa mujj nekk benn dëkk bu ndaw a ndaw nga xam ne mën nga ne yaa ngi Aliya waaye yaa ngi Amérique yaa ngi France yaa ngi fépp ndax parce que lay xew France rek lay xew Amérique lay xew fépp ak yàqu-yàqu yi fa am yëpp rek da nga koy gis mel na yaa ngi fa kon ndaw li waxtu woo ko juree yàlla xewla la ko boo ko yërul rek te yee ko maam day dugg ci yu mu war a dugg ñu ñëw ci li nga xam ne moom ngeen taxawal nii muy wàllu social mu jëm ci wàllu jëriñante ci seen biir ndax mbooloo moom mooy doole yadullahi maa jamaa maanaam suñ borom mbooloo lay àndal ndax lépp loo xam ne mbooloo ko yëkkati rek rahma yërmande da cee am mbooloo nag lii tax seen ànd mën a neex mooy ku ci nekk da ngay jéem a defar sa bopp ba noppi ndax nit war ngaa toog saa yu nekk ngay xalaat ci sa bopp xool li nga xam ne manqué le nga ko nga koy jéem a am ndax parce que nit dafa war a nekk kuy jëm kanam saa yu nekk waru nekk rek ku taxaw benn place ndax parce que ku taxaw benn place rek yaa ngi aneer ni nga mel démb bu ci dara yokkuwul rek xam ne tey waaw am na lu wàññiku bu dara yokkuwee wàññiku nga te kenn matut kon ku nekk nay pour mbooloo mën a jag ku nekk da ngay njëkk a tàmbalee sa bopp am na saa yoo xëyee da nga fexe ba def li ñuy wax sa cër yëpp nga saytu leen ni ko xasaar yi waxee maanaam na nga xool sa làmmiñ nga saytu ko ba fexe ba sunna li des ci bis bi lépp lu ci wax nit lu ko naqari lu ci def lu nit loo xam ne tamit dana lor du ci jëw nit du ci xas nit du ci rambaaj nit sa tànk tamit nga fexe ba saytu ko ba journée bépp doo ci dem fu yàlla tere say loxo noonu sa cër yëpp nga di ko saytu chaque suba nga di ko saytu chaque timis tamit bala ngaa dugg sa kër nga saytu ko ba xam guddi gi loo ci war a def bu fekkee programme nga woon nga ci lu xaw a safaano ak li yàlla bëgg nga bàyyi ko ndax loolu lépp seytaane mooy defee ndax bëri na lu nit di def jàpp ne ci li yàlla tere mi ngi mel ne weñ wi nga xam ne day naaw rek dugg ci taal bi maanaam nit ki bu ko seytaane di xiital ci lu koy lor moom du ko yëg kon nit ki bu day def day saytu ay cëram bu xëyee di ko saytu tamit bu timis jotee loolu dana ko musal ci yenn yu bëree bëri bu ko defee ci seen diggante tamit ngeen bëggante nga fexe ba yow sa xol bi maam nga bu fekkee ne am nga dara ci iñaan wala am nga dara ci xeq de ndax loolu moom doomu aadama ñu ànd nit mën na koo am waaye da ngay fexe ba découvrir ne am nga ko nga jëm ko xeex ndax parce que boo xamul ne am nga ko rek ndax xam-xam mi ngi tàmbalee ci xam existence mbir mi maam xam ne mbir mi am na ba noppi foofu la defaru tàmbalee waaye boo xamul ne am na rek doo ko mën a defar te bu amee bu amul yow xam nga ko ndax ku nekk yaa nga na xam sa bopp fekkee am na ko yéene la ñaaw xam nga ko bu fekkee am nga koo bëggul xam nga ko fekkee am nga benn jullit boo xam ne lam am naqari na la xam nga ko kon ni nga bëgg def mooy di jéem a xam sa bopp yooyu nga xam ne ay nekk na ci yow nga jéem koo defar boo defee bu ñëpp defaree seen bopp rek mbooloo mi bu ñu ñëwee day daal di nekk lu nosu bokk na ci li waral mbooloo mu nosu mooy ku nekk bañ a jàpp ne yaa yey ci dara ku nekk rek na nga jàpp ne mbir mi yaa ñëpp ci yem jënoo ci kenn ni nga ci amee yëg-yëg am ci xalaat noonu la ci keneen tamit yeeyee amee ci yëg-yëg am ci xalaat bu ko defee ngeen te ñun moom li ñuy boole dafa bëri maanaam bëggante gu amee rek bëggante bi bu amee yéente jàmm bi am lépp lu ngeen yëkkati rek suñu borom la ci def barke te loolu moom mooy li nga xam ne mooy jëmale kanam ab société ndax société ay nit ñoo koy xalaat ndax adduna moom lépp xalaat moo koy doxal maanaam lépp da ngay xalaat nos wéyal maanaam ñi ñu raw ñëpp ci loolu la ñu rawee ndax bàyyi mbir yi muy dox nii rek boo ko defee maanaam du jag il faut da ngay xalaat nos wéyal léegi nag loolu mooy tawakkul boo xalaatee nos wéyal ndax dana sotteem du sotti loolu soo nekku ci santuñ la ko li ñu sant rek mooy xalaat nos wéyal sotti gi ak ñàkk sotti mu ci loxo yàlla nekk waaye tawakkul nag dañ koy tere mooy fas say loxo rek mu mel ne nga bëggoon dem Dakar nekk sam néeg di taal say loxo naan dama bëgg dem Dakar te jéem a wuti paas wala nga jëli oto dem yaakaar naa da nga yàgg ci néeg bi loolu te doo génn kon nit loolu moo tax ñu naan ko nit maanaam xel la ko yàlla jox xel moomu nag da koy utiliser ngir jëmale boppam
kanam bu ku nekk defee noonu rek yaakaar naa dana am solo lool xam naa comme que timis dafa jege ñu bañ a guddal di ñaan lépp lu ngeen nos suñu borom def ci tawfeex te ngeen ni jàppande bu baax te kuñ jiital tamit ñu nangu ne moom mooy njiit moom tamit moo xam ne njiite gi mu jiite nekkul ne dafa yilif kenn ba sañ koo gëdd ka nangam ak dégg waaye dañ ko jiital ngir muy wéyal ay xalaati nit ñi loolu bu ngeen ko doxee rek bu leen ko jiital fakastal ko waaye moom tamit bu mu jiitu tamit teen rek di dem waaw na ko Sëñ Saliou waxee woon rek du ma taxalikoo yéen mukk maam bu ngeen ma jiitoo ma taxaw bu ngeen ma jiitoo ma nekk seen ginnaaw boo leen jiitoo ngeen nekk sama ginnaaw boo nee moom yàgg ma wëlbatiku xool leen ba xam fu ngeen toll kon njiit ak ñi mu jiite loolu rek moom mooy dox seen diggante kon ñu bàyyi ci xel loolu bu baax a baax ku nekk daal nga fexe ba li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom loolu nag liggéey la boo xam ne liggéeyu ku nekk ci sa bopp la day tàmbalee sa bopp boo defaroo ba noppi képp bu ñëpp defaroo rek buñ dajee leer day daal di am jotaay boobu xéwal daal fay am te ku nekk bañ a jàpp ne sa morom li ñuy wax ay préjugés maanaam ku nekk di jàpp ne sa morom kii yéenewuma dara ak loolu yëpp pexe seytaane la ndax xel dafa am xalaat yoo xam ne seytaane moo ko ci dugal xalaat yooyu seytaane yi dugal nag nit ku nekk da nga ko war a xam naan nit kii yéenewuma jàmm ak kii dafa ma naan loolu yëpp xalaat seytaane la parce que mosuloo ko war mosuloo ko def ay xalaat ci xalaat da nga ko teg xalaat yooyu seytaane moo koy def ngir bëgg a tàqale jullit ñi waxtu bu ko seytaane dugalee sa xel da nga fexe ba génne ko ndax loolu moom ci ay pexeem la bokk xalaat yooyu ñu koy ràññee xalaat yi seytaane def ci xel yi te muy lu ñàkk solo mooy di noonoo goo xam amul tegoo ko fenn ci kaw xalaat da nga ko teg ak jàpp ne kii naa nga ndax ko jàppal daanaka xel koy day gisee man fi ne ko jàppal lu kii rek jàpp ne kii dalaa kii moom tamit loolu lay daal di foog ci yow boo dee seytaane daal di am benn barrière bu mu dox seen diggante loolu nag seytaane dañ koy war di bàyyi xel ndax mooy tax ñu mën a mucc ci moom ndax boo ko bàyyee rek fàtte ko rek musibaam day bàyyi xel li nga xam ne moom moo koy doxal dañuy jugee yëpp ci moom lay jugee yëpp ñu ngi koy bàyyi xel kon ñu gën a ñu yemal fa waxtaan bi rek di leen ñaanal suñu borom defal leen tawfeex defal leen barke waaw kon loolu daal kàddu yooyu daal la suñu boo xam ne nañ ko fi jotali waaw xam naa ak lante noonu lañu rek noonu lañu ko waxee woon noonu lañu ko jotalee di ñaan yàlla defal leen tawfeex te ngeen xam bu baax a baax li ngeen am tamit mooy fii daal doomu Sëñ Tuubaa dox na fi te ci dëkku Sëñ Tuubaa ngeen nekk te am ngeen lu kenn amul nag ko am lu kenn amul nag da nga koy fonk téye ko te wagal ko te sàmm ko wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu